يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. mbokki julit ni mbokki Sénégal rawatina mbokki bitim réew ñu ngi leen di nuyu kenn ko ci nekk turam ak santam ki ci kàddu gi seen mbokk la Mouhamed Ciss dañ koy wax nekk ci seen YouTube télé bu mag bii di Macpro TV ñuy waxtaan ak yéen nag jëmale ko ci waxtaanu koor nag duñ ci bàyyi dara insha allah rabbi comme que borom bi may nañu fekkee ko dinañ ci waxtaan njariñ wi dinañ ci waxtaan itam nan la koor àndal ak la koor tënk ànd ceeg sunu seen wu mag bi di Macpro TV du dañ di liggéeyal sunu daara jooju leen nga xamante ne mu ngi ca amoo 6 Géejawaay muy Nasrullahi insha allah rabbi képp koo xamante ne bëgg na ci ab leeral ci daara jooju leen nga xamante ne moo ànd ak télé bi ci wàllu liggéey woowule numéro yaa ngi noonu ak ci suuf insha allah rabbi boo nu woowee da nga nu jot kon kàddu gaa ngi noonu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ramadan mubarak.